asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi kilifa yi ñu fi fekk rawatina kilifa kër gi di wax ne rek xëy na bu dul woon di président Ousmane Sonko nekk ci situation bi mu nekk nga xam ne daanaka même situation la que Cheikh Bara moom mooy ñëw taxaw fii tey wax ndax wax dëgg yàlla ni mu soppee ak ni mu fonkee jëmm jooju di Cheikh Bara Cheikh Bara yi nag dañu fees dell ci kaso bi régime yi fi jàll yàgg nañu dégg ñi jàpp léeg-léeg ay benn nit di tëj waaye régime Macky Sall rek lañ gisee mu singali di jàpp ay doomi daara ay médecin ay journaliste maanaam koor yi nga xam ne kenn xalaatul woon laa leen te fii ci réew mi daanaka yi bëri yi nga xamante ne nii daf fi taxaw am fi doole lool ci wàllum koom ci wàllum média ci lu mën di doon ci ñoo xam ne dañoo jógee ci daara di góorgóorlu ba taxawal empire ay doomi daara lañ boo doon xool 95% ay doomi daara lañ ba ci kër gi ñu nekk bu ñu ñëwee nag singali leen ci ñoo xam ne kenn si ñoom deful dara lu dul ñàkk d'accord ak ni système bi di doxe ndax ginnaaw Cheikh Bara ñi ngi wax ay kilifaam mais ani Cheikh Oumar Bamba Diop dox dem seeti Ousmane Sonko lañ ko jàpp mu ngi àndaloon jàpp ma turam beneen sëtu Mbàkke boo xam ne dafa jóge woon vacances Turquie ànd ak moom mi ngi ci kaso loolu li muy firndeel mooy kenn muccatul fii ci même réew kenn yaakaar ni homme politique yi rek la wala xëy na waa Pastef rek la mooy yow comprendre li nekk di dox nous sommes définitivement dans une dictature loolu lay bañ a dégg mais loolu moo am ci réew mi ndax dictature weesuwul léegi boo ne kii maxana bi dafa wenn ñu jàpp boo posté loo mën di posté donte sàmm nga ba sàmm sa kàddu li nga posté sax ñoom buñ la bëggee jàpp daal dañoo mel ni ñu yor ñi do rek kii faaw ñu jàpp ko ndax mooy joué rôle bii kii faaw ñu jàpp ko te suñu waree def seen ñaawteef dañu xool journaliste yi ñuy jàpp xool yan porteur de voix wala yan chroniqueur la ñuy jàpp xool yan pièce maîtresse ci parti bi la ñuy jàpp ainsi de suite c'est-à-dire que buñ demee ba cim réew plus de 1000 personnes daanaka boo jëlee ñoom ñëpp même motif lañ am nga xam ne tappale dugg na appel à l'insurrection atteinte à la sûreté de l'État acte xawma de manœuvre et cetera wala association de malfaiteurs ñëpp même c'est-à-dire que léegi par loolu ñu dugal defeere nañ 22 démb defeere nañ 12 tey ainsi de suite di dugg ci biir kër yi di loxati nit ñi ngeen yaakaar ne nekkuñu ci dictature waaw pendant ce temps ana ki taxaw ne dañu war a rey 90% des Sénégalais ana ki taxaw ne dañu war a rey Ousmane Sonko ana ki taxaw ne ñoom di jabar ji dañ leen a rey ana ñi nga xam ne dañoo jël xaalis di ko soppi ana ñu doon defar faux passeport ana faux médecin yi mais lu ne gis nañ ko ci réew mi lu toll ni innament loo xam ne boo àndee nguuru Macky Sall lu la neex def ko te dara du la ci fekk mais boo nekkee ci beneen boor bi quand je dis beneen boor bi nag mooy sooy wax nguuru Macky Sall jéggi na régime Macky Sall APR ak Benno Bokk Yaakaar système bi la te système bi nag lu nekk nga laxasu ci biir lu nekk koor bu ngeen xalaat mais boo ca nekkul bokk ci ñi nga xam ne yàlla may na leen seen xel mën a ràññee ba xam ne problème bi am nekkatul problème mu nit mais problème mu système la ngay taxaw di gën a leeral xelu Sénégalais yi loolu da ngay nekk cible CEDEAO dañu wër ñu ne dañuy intervenir parce que dafa am ay coup d'état militaire et cetera mais coup d'état militaire du xëy rek juddu coup d'état constitutionnel mooy indi coup d'état militaire wala ñu dénkalam réew nga war a jël doole jëm teg sa loxo yépp ngir soppee ko nekkinu askan wi nga décider ne da ngay jël doole
jooju ngir tëcc ci askan bi ngir di mën a jël alalu askan bi di ko jébbal say patron ñu nekk bitim réew ndax ku déglu média français ni ñu waxee fu mel ni CNews nga xam ne ñëpp xam na ne Bolloré ko moom l'un des plus grands chroniqueurs yi fa nekk li mu wax dafa leer il n'est pas question France di bàyyi Niger parce que sinon ça devient catastrophique ndax politique énergétique bu France mais ci Niger la uranium Niger la ko basé noonu la mel ci Sénégal noonu la mel ci Côte d'Ivoire moo tax xool leen ñan ñoo nekk di défendre ngir ñu def comment dirais-je ñu wàcc armée bi xeex ak Niger gis nga Afrique dañu yeewu te ñoom war nañu xam ne amul benn doomu sénégalais boo xam ne d'accordul ci li ñuy def ñoom mu ragal leen lu toll ni tarfatal ay bu ñu yaakaaree ne mën nañu xupp nit ñi ba duñu wax d'accord bu leen neexee ne kenn dootu fi marche bu leen neexee ne kenn dootu fi conférence de presse bu leen neexee ne kenn dootu fi réunion mais loolu yëpp askan wi la neex amul benn nguur ak mu toll boo xam ne mën na jàmmaarloo askanam am ci ndam amul mais nag tant que askan waa ngi koy nangu jàpp ne kii la yeggseegul ci man nañ dem rek li wér te wóor foofu lay daanelee mooy ñii nga xam ne jàpp nañ leen ña ngay résister ci seen manière ndax du Cheikh Bara kese moo nekk ci grève de faim ba am ay tolof-tolof Hannibal Djim mi ngi ci grève de faim bi ko yaayam seetee mënul yegg ci moom ndax ci situation bi mu nekk de loin la koy seet Hannibal Djim deful dara ñëw Sénégal ngir takk soxna war fi toog ab diir delluwaat ñu jàpp di wax ay wax yi Kopar Express ay financé Pastef ñoom bu ñu xamoon que ni ñu ñëw di créer emploi sénégalais di ci gis seen bopp nga jàpp leen tëj ngir benn parti boo yaakaar ne jàpp nga ne li muy utiliser plateforme boobu di def ay fundraising ak yooyu baaxul ci yow mooy ñoom léegi yeggatu waxatuma ne léegi créer suñu emploi mais léegi dañuy nasaxal sax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di créer emploi loolu nag encore une fois lépp mi ngi dépendre ci askan wi man foofu rek laa koy wax ñun ku ci nekk dina bay waaram ca na mu ko mëne ku ci nekk di nga mën a jël sa risque ba fa nga yem waaye li am solo mooy askan wi mooy yor kàddu bu mujj gi moom lay neex dictature bi continuer moom lay neex dictature bi dakk jërë ngeen jëf